asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa adduna bi yéen waa Sénégal maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant di jiital ci nuyu bi suñu xalifa Cheikh Ahmad Tidiane al Khalifa Niass ñu ngi ko nuyu bu baax gannaaw loolu ñu ngi cey tegaat suñu imam Cheikh Tidiane Aliou Cissé ñu ngi nuyu ñëpp kenn ku nekk sa tur ak sa sant gannaaw loolu nuyu bi itam ñu ngi ciy jiitalal suñu xalifa Cheikh Mouhamed Ibn Imam Hassan Cissé ñu ngi koy nuyu bu baax di ko wàcci waayam moo ko ay rakkam yëpp ñu ngi leen a ñaan yàlla fan wu gudd ak wér-gu-yaram gannaaw loolu itam ñu ngi bëgg a leeral benn vidéo boo xamante ni mu ngi dox temps yëpp ci réseaux sociaux yi ñuy jéem a naan Imam Hassan keroog bi ñu utal maire bi kër dañ koo génne woon teg ko ci kaw noonu ndax kër ga place bi dafa xatoon déedéet fii ci jumaa ji dara amul lu fi xat rawatina pays Maolana Cheikh Ibrahima rawatina ci rawde bi yow mi wax ji yow lay wax ak li nga wax amut c'est faux man mii di wax ak yow maa ngi ci liggéey ba ak ñeneen muy Serigne Mbaye Cissé doon rakk imam mu ngi woon ci liggéey ba ak Assane Dakar mu ngi woon ci liggéey ba ak doomi imam Hassan Cissé ñu koy wax Mouhidine mu ngi ci liggéey ba su ma limee dana juum ndax ña fa nekk ñëpp mënuma leen a lim waaye ñun ñëpp ñu ngi ci liggéey ba te li nga wax yëpp ñu ngi koy naqarloo nag li nga wax amut c'est faux vidéo bi dox ci internet bi moo tax ma def lii vidéo boobu amut képp koo xamante ni jot nga ci vidéo boobu ñu lay wax ne la vidéo boobu dañoo génne woon imam doon ko defaraat loolu c'est faux amut vidéo bii nag may def ni ci biir jumaa Mawlana Cheikh Ibrahima Niass maa ngi ñaan yàlla képp koo xamante ni jot nga ci vidéo bi te partagé woo ko yàlla boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp koo xamante ni jot nga ci vidéo bi te partagé woo ko yàlla boo gisee Mawlana Cheikh Ibrahima Niass keroog yawmal qiyaama maa ngi ñaan képp koo xamante ni jot na ci vidéo bi rek nga partagé ko ñu xam ne borom vidéo boobu lépp lu mu ci wax amut c'est faux loolu moo gën a tur ci pays Mawlana Cheikh Ibrahima Niass loolu mooy karaama loolu day dara ci pays bi maa ngi jégalu sax ci ni ma nar a waxee waaye daal ci gàttal maa ngi nuyuwaat ñëpp vidéo boobu ñu wax amut c'est faux man Moussa Souare man maa wax loolu te bokk naa ci ñëpp ci liggéey ba nim jeexee te képp koo xamante ni xam nga ma soo gi déggee sama kàddu da nga xam ne li ma wax c'est vrai loolu amul c'est faux maa ngi nuyuwaat ñëpp jégalu nag ci kàddu yi képp koo xamante ni gis nga sa bopp rek maa ngi ciy jégalu bu baax rawatina samay sëriñ ci maa ngi leen jégalu ñaanu ma leen digal pour def ko waaye waroon naa leen a ñaan digal pour def ko waaye maa ngi leen jégalu yéen ñëpp kenn ku nekk maa ngi lay jégalu sa tur sa sant salaamaaleykum wa rahmatullahi vidéo boobu amul c'est faux